asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di lay jaajëfal bu baax a baax di la wax comme d'habitude rek bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ ay yeneen vidéo ba tey dañuy ñëwaat tey rek si 3 astuces si ay fonctionnalités yoo xamante ne si ne mi ngi si biir WhatsApp ba tey ay astuces yoo xamante ne si dafa kasewu te mi ngi si biir si dernière mise à jour yi WhatsApp yi ay fonctionnalités yu bees xamante ne si ne mi ngi si quoi si astuces yooyu lay ñëw partageante ak yéen d'abord day ñëw ñu dem suñu WhatsApp astuce bi di jëkk day dem suñu WhatsApp mu retourné wu nii léegi bu ñu duggee suñu WhatsApp yi ñu ngi suñu accueil WhatsApp bi léegi groupe WhatsApp man ngay appel vidéo en groupe quoi comme ça par exemple nga dugg si benn groupe nii boo duggee si groupe bi mën ngaa woote appel à groupe maanaam nga bës si plus appel bi nii boo si plus appel mën ngaa sélectionner lu tolloo ko ay personnes yu bëri ñi nga enregistré seen contact yu bëree bëri mën nga enregistré bu la neexee mën nga leen woo appel ni téléphonique bu la neexee mën nga leen woo appel vidéo bu xamante ne si de appel à groupe lay doon quoi mi appel à groupe loolu am na si fonctionnalité xamante ne si ne mi ngi si biir WhatsApp am na yoo xamante ne si ne yàggoon na si mais ñu si bëri dawuñu si bàyyi xel mais astuce bii dina tax nga gën see bàyyi xel bu la neexee groupe boo nekk bu la neexee mën nga sélectionner ay personnes yu bëree bëri nga appel en groupe quoi mi appel vidéo bu xamante ne si na groupé lay doon quoi boo xoolee loolu moo nekk suñ première astuce pour léegi ñu dem suñ deuxième astuce rek suñ deuxième astuce mooy maanaam dañuy dem ñu dem suñ paramètre ñu cliquer ni paramètre suñ cliquer paramètre fan lañuy ñëw dañuy ñëw discussion bu ñëwee discussion fii lay ñëw strict de discussion fii ñu cliquer si léegi buñ cliquer foofu dañuy ñëw fii archive tous les discussions maanaam boo xoolee ñu def retourner nii avant fonctionnalité bi nii da nga daan cliquer nii ay personnes nii nga cliquer leen ñu si bëri daal leen yóbbu archive bu la neexee mën nga cliquer ndoo yu bëri sélectionner leen yóbbu leen archive mais bu la neexee pour tout nag pour lu gën a gaaw mën nga def nii rek nga dem paramètre pour nga yóbbu leen archive yëpp xamante ne si ne benn contact dootul feeñati foofu pour ay mesure sécurité wala tamit fekkee ñu bëri dañuy yor sa téléphone boo defee ok nii rek automatiquement dangay ñu génn retourner yi bu retourner bi ñëwaat nii bu ñu xoolee contact yëpp day daal di nekk archive quoi bu la neexee mën nga sélectionner par benn mais bu la neexee mën nga kaa def nii tamit xamante ne si ne contact yëpp benn discussion dootul nekkati fii yëpp day nekk archive léegi ñu dindi ko après ñu dem suñu deuxième astuce ñu discussion strict de discussion ñu desservir ñu defaat ok voilà automatiquement ñu defaat retour contact yëpp day daal di affiché waat nii loolu moo nekkoon suñu deuxième astuce pour suñ troisième astuce ba tey si ay fonctionnalités xamante ne si ne tamit mi ngi si biir WhatsApp ba tey dañuy cliquer suñ 3 points ñu dem paramètre suñ demee paramètre fi ñu jaaroon rek la ñuy jaaraat ba tey discussion bu ñëwee discussion fan lay ñëw sauvegarde discussion fii nag defoon nañ sax ay vidéo muy sauvegarde discussion bi mais dañ fee gisaat benn option bu xamante ne si gisuñu ko fi woon moo tax ñu ñëwaat fi rek di leen ko bàyyi loo xel muy sauvegarder chiffre bout à bout bii maanaam dangay def créer benn mot de passe maanaam mot de passe bi day sauvegarder sa discussion yi maanaam boo doon sauvegarder maanaam sa message yi daf lay laaj benn code maanaam code boobu bis boo demoon ba bëgg a restaurer waat message yi maanaam xam naa au cas de piratage yi moo tax ñu ko siy def par exemple bu la nit piraté woon muy ibbi piraté woon sa numéro mu si ibbi WhatsApp bu demee ba war a restaurer message xamante ne si ne moom nga si defoon bu mënta jàll code bi rek du ko mën a restaurer waat moo tax ñu indi fii suivre bout à bout bi sauvegarder désactiver léegi itam mooy boo ko option bi boo ko sauvegarder bout à bout bi une personne autre vous pouvez accéder même WhatsApp maanaam ku jëloon sa numéro doon si doon ibbi WhatsApp ba nga restaurer message yi bu xamul code bi nga xamante ne si ne moom nga si créé du mën a xam du mën a restaurer message yi quoi par exemple boo cliquer nii dafa lay laaj fii créer une mot de passe
nga ñëw fii boo ñëw fii nga choisir sa mot de passe xam naa mot de passe bi na nga doon looy mën a jàpp wala looy mën a bind fenn ba doo ko fàtte heure boo sa WhatsApp amoon problème ba ngay tëjwaat rek boo bëggee restauré waat message yi da ngay dugal mot de passe bi mot de passe bi jàllee rek nga mën a restauré waat bépp message bu xamante ne si na woon mi ngi su xam naa ne option bi moom fonctionnalité bi tamit boo am solo la bu fekkente ne tamit intéressé na mën nga ko activer quoi mais am na solo trop macha allah. voilà j'espère que gars yi astuce bi leer na di la wax rek comme d'habitude del woy di abonné te partager di leen dig daje nag à la prochaine vidéo incha allah.